bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin maa ngi leen di nuyu di leen siyaar ku si nekk ci turam ak santam di leen nuyu di leen siyaar bismillah barke borom Touba barke sëñ Amsa Mbàkke barke Wakana Kan tey di leen di ñëwal benn émission spéciale di leen amal benn waxtaan ci wàllu màggal gi lu ko waral ab sama kilifa gu baax yi ma toogal mu tudd sëñ Fallou ñu fas yéene ko laaj maanaam Touba worma yi fa sëñ Muntaxa jël ak règle yi mu fa jël nan la ko gisee ak nan la ko gisee ak it nan la ko xalaatee ndax fi mu toll nii am nañu si wax naan yenn yi yoo xam ne waruñ ko woon wax waaye loolu lañ ko fas yéenee laaj ndax sëñ bi wax na yu leer loo xam ne sëñ Touba bëgg ko woon ci dëkk bi loolu lépp sëñ Muntaxa tere na ko boo xoolee ci alentour jumaa ji lañ ko tere woon waaye léegi wër na lool ñu wax nag moom ñu mu conscientiser jeunes yi maanaam ci wàllu sëñ Muntaxa lu tax mu wax loolu te di ñaanal sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér bismillah sëñ Fallou ñu ngi lay siyaar. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman alhamdulillahi rabbil alamin ñoo ngi sant yàlla bu baax di julliwaat ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant Cheikhul Khadim bu wér di sant sama sëriñ kàttan ba li nga xam ne lépp moom la am yéene fas yéene koo liggéeyal sëñ Tuubaa suñu borom jàppale ko ci ñoo ngi siyaaraat bu baax a baax sëñ Mouhamed ci laaj yu am solo boobu mooy war ma gi nga xam ne rek moom la taalib yi nga xam ne ñoo fas yéene màggal si màggalu sëñ Tuubaa gi maanaam war ma yi nga xam ne moom lañ am sëñ Tuubaa moom yaakaar naa ne bépp taalibe saa boo jugee rek ngir ziyaare ko wala ngir ñëw ci dëkkam gu sell googu war ngaa am melokaan goo xamante ne melokaan gu sell melokaanu julit ba mboolem taalibe goo xam ne rek bàyyi na ko barab war a ñëw ziyaare a Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom sëñ Tuubaa war na am melokaan gu sell ndax Touba dëkk la goo xam ne rek dëkk gu sell la dëkk la goo xam ne bokkut ak yeneen dëkk yi dëkk la goo xam ne Cheikhul Khadim ci boppam war ma bu rëy rëy la ko jox ndaxte kat umpale wuñ ne màggalu sëñ Touba gi moom gi ngir fas yéene ci soññu sama bopp te soñ ci mbokk taalibe yi ci lenn rek ci ay wax yoo xamante ne kilifa yi daan nañ ko wax tàmbale ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall daan na wax ne kat sëñ Tuubaa de dem na wante ñetti na ngeen ci tey muy doomam yi ak jumaa ji ak màggal gi kon loolu képp ab soñño la goo xam ne soññ gu rëy la sëñ Saaliw radiyallahu anhu waxoon na ne kat ñaari nit buñ denne wala ñaari kër buñ denne kenn ki gën a fonk màggal gi kooku kat maanaam dina gis ab raw gu yaatu goo xamante ne moom lay am ci diggante kooku kon màggal gi màggalu bu yokkate la màggalu bu defar la bés la goo xamante ne ay mayu rëy ñoo ci am waaw màggal si nag wax dëgg neex yàlla dafa am nuñ koy defee ndax jamono ji maanaam tàmbali nañ gis ay mbir yoo xamante ne bokk ci woon di ci am waaw ba fas yéenee jug ngir màggali yaakaar naa ne war ngaa am ab xel gu mot ab pëstéefu ne man kat fii nii ma jëm fas yéene naa ci yokku àdduna ak alaaxira mooy fas yéene mooy daal fas yéenee màgg rek te nag saa ba màggal si sëñ Tuubaa daa waxoon kat képp koo xam ne sama mbég sa mbég la ñëwal nga santale ma yàlla léegi ana nuñ koy santale yàlla nu mu doon booy sant yàlla kat defe naa ne jàng alxuraan la jàng xasida ki berne waaw mais nag boo ñëwee jàppee màggal gi ay otesoog ñoom seen loolu maanaam day xaw a kéemaane kon nañ gën a fonk màggal gi xam ne mën nañ cee defaru àdduna ak alaaxira ñoo ngi ñaan nag ci barkeb gaa yu baax yëpp suñu borom ma ñu kàttan ma ñu tawféex
te daal di duufal poos yi bu baax a baax ba nga xam ne dañ ko mën a jekku baax doolay Ahmadou Bamba ñoo ngi siyaaraat bu baax a baax sëñ Alaaji ci liggéey gu am solo bi gis nañ ko si te sëñ Tuubaa gis na ko kon ñoo ngi la ciy sant bu wér a wér nag di ñaan yàlla suñ borom kattanal la bu wér a wér waa di siyaaraat sëñ Mouhamed Ndaw tamit di ko xam ne ndeysaan ku am pas-pas la ci yoon bi di ñaan suñu borom may ko kattan ba li nga xam ne moom la mii ni fas yéene koo liggéeyal sëñ Tuubaa yàlla may ko auzu billahi mina sheytaani rajim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér barkeb sëñ Tuubaa. laajte bi tonton na ko ni nga bëggee comme ni nga laaj ne war may ñoo ko gisee rek ak tontu gi nga si tontu daanaka noonu la ko sëñ Tuubaa bëggee li ñu ci tontu maanaam mooy ni ko sëñ Muntaxa bëggee noonu la ko sëñ Tuubaa bëggee te noonu la ko taalibe yi war a jëfee képp koo xam ne jëfe nga li nga xam ne sëñ Muntaxa bëggee ko noonu boo wootee ab murit doo ab murit ab ma riirandoo nga wala ab koo xam ne da nga ñëw rek ngir yàq waaye ab murit dëgg murit bu ñuy wax jëfe ndigal a tax Cheikh Ibra daan na wax jëfe ndigal doy na xam-xam loolu yaa ma ko gën a xam yaakaar naa ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp bu baax ñi teewee émission bi ak ñi jote ko jot si vidéo yi ñu teewlu ko ba baax lépp lu fi jub nag ñu xam ne suñu borom la te lépp lu fi dëng it ñu xam ne ay ndongo yu xeebu lañ ay nit soo xeebu lañ waaye kilifa yi ma toogal rawatina sëñ Alaaji mii nga xam ne mooy borom chaîne bi borom place bi yàlla yokk ko ndax ku bëgg sëñ Touba la wala asi ku bëgg sëñ Touba te yàlla na ko sëñ Touba jàppale ngay ñaanal dooley xasida yi ak dooley sëñ Touba yàlla na murid yëpp màggale jàmm amiin ko sëñ Touba bëggee sëñ amiin bëggee ko ak képp kuy màggale tamit yàlla nga màggal asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu ñu ngi lay